bu doon suñu kilifa yi ni ñuy dugg ni ñuy luubalee bu dee kaso la man Senghor tëj na ma ñeenti yoon te Senghor tey kenn du ko ziyaar ji yéen a ngi nii toog di ma wër Senghor neen moo ràpp fii ci kaso bu kaw la te du dara mooy li ma doon défendre feetu julli di rek catholique yi am nañu Noël juróom-ñett fan xale di fo catholique yi am nañu Pâques ay 15 jours ñuy def quinzaine nationale de la jeunesse am nañu Ascension am nañu Pâques am nañu Pentecôte fête des pères fête des mères fête des morts ñun jullit amuñu Kazu Rajab amuñu woon màggal amuñu woon tamxarit amuñu gàmmu amuñu dara lii laa coowoon de Senghor ne yóbbu leen ko ngeen làq ko jant bi waaye foog naa baat bi Senghor mi ngi koy dégg ba léegi mënu ci dara ku ma sant nomu moo ku ma ci xalab lii réalité la bu fi nekk mooy li ko tàmbali Saint-Louis ba Cap Skirring géeju Sénégal yëpp pétrole gaz bi noonu buñ ko delloo ci askan bi kenn fanaan ci néegu ñax benn banque du fi nekk usine ciment yi mënoon nañoo jaay tonne 25 000 francs ciment tonne bi bu nekkee 25 000 francs kan mooy toji jànj di ko def banque réew moo dem da nga fekk ay ministre am fa ay château te yow ba ngay falu néegu banque sa papa ak sa yaay ci lañ nekk yow nga falu amoo ñetti at nga tabax ay kër diamant am na fi or am na fi cuivre am na fi manganèse am na fi même zinc am na Sénégal man li ma jàng mooy cosmographie cosmologie foog nga def géologie boo nekkul géologue doo mën a jàng loolu waaye nan lañu bëgg a def li génn fi danaa joxe misaal mooy sara bi bukki defoon xam ngeen bukki léeb la alquran dafa léeb alquran tudd na yoo alquran tudd na xaj kamasalil himaar yàlla tudd na mbaam ne maa ngi leen di misaalal ci mbaam kamasalil kalbi yàlla misaal na ci xaj ah kamasalil ankabut yàlla misaal na ci jargoñ kon dama leen di jox misaal mooy bukki yaayam dafa dee mu ne dafay saraxe bukki ba yaayam faatoo mu ne daf koy defal sarax mu rëy nag bu rëy waa nan la ndawal di génne kër bukki xam ngeen li may wax bukki ak ndawal sarax boobu de ba ñu seet ko nañ dem tuuti mu def ko ay saam mu woo waa dëkk bi yëpp ñëw ñëpp wóor ko sëriñ bi tamit toog mu ne ko jàngal Fatiha sëriñ bi bugg a jëriñ mu ne ko foo toogee boo ko ëffee dina ñëw sëriñ bi toog fa la daal di ko ëff mu teg loxoom ci benn bii bukki moo ko moom benn saam bi mu ne bii saam bukki moo ko moom mu ne ko waaw mu ne bii saam njuur moo ko moom njuur ba tey mooy bukki sàmba mooy demb kii kon sàmba mooy bàcc mooy sàmba faatu mooy kinne mooy faatu mu ne bii bukki moo ko moom bii njuur moo ko moom kon jëlagum na ñaar bii mu ne bii moon moo ko moom moon ci séeréer mooy bukki jël na boobu mu ne bii fowru moo ko moom fowru ci pël mooy bukki ba tey mi ngi jël de mu ne bii ku ndeyam dee yaa ko moom mu jël boobu mu ne bii ku njëkk na nga jël sama loxo nga ci kawam jël na yëpp waaw may leen ma tuuti ndeysaan ñoom ñëpp ree nañu wallahi sama xol sedd na wallahi ñëpp kontaan nañu waaw ñëpp kontaan nañu waaw lii moo bëgg a nekk ci réew mi fal nga sa doom fal nga sa rakk fal nga sa doomi bàjjen fay nga sa doomi nijaay sa jabartam na fal ay rakkam na fal ay magam na fal ay doomi bàjjenam ay doomi nijaay kañ ngay fal keneen ñu ngi koy paacoore xam nañ ne fii du royaume président nga ñaari maanaam nga wàcc balaa may wàcc naa defar ba sama fukki sët kon kañ ngay liggéey réew boo demee ci banque yi sénégalais yi ñoo ci ëpp alal kon pétrole safara la alal gu jóge ci safara lan moo andi guerre bi Libye ñu ngi bombante rek pétrole bi la de Irak ñu ngi bombante pétrole bi la Syrie pétrole bi la Yemen pétrole bi la fi pétrole di génnee du ñoom kenn yegg fa li guerre bi di métti yëpp ñu ngi sàcc pétrole di ko génne Nigéria ba mu amee pétrole am na problème
waaw gisoo Libéria moo njëkk am indépendance ci Afrique à part Éthiopie. Libéria mooy ba ñuy jaay nit ku ñuul yóbbu leen Amérique ba loolu jeexee seen deuxième génération dañu ne ñoom dañuy ñibbi Afrique ah doom yi dañu ne dañuy ñibbi si Afrique mooy gaal boobu ñu doon tuddee Black Star ñoom Marcos Garvey ne dañuy ñibbi si Afrique ñu tàmbalee ñëw ñu jox leen Libéria li muy tekki mooy am nañu ngor. nit ku ñuul ñu ngi wàccoo 1820 bu ma fàttewul 1820 nit ku ñuul ci la ñu coloniser Libéria seen capitale di Monrovia ñu am indépendance 1837 nag ma vérifier boo paree na nga vérifier 1820 la ñu wàcc foofu la coloniser ko ñoom nit ku ñuul li tuddee ko Libéria am nañu liberté seen capitale di Monrovia ba 1847 ñu am indépendance kenn ëppale leen diamant Afrique ñoo ci ëpp diamant bu lu Afrique du Sud ñoo ëppale or ñoo ëppale manganèse waaye gisoo ñu kere leen ay guerre ñuy reyante rek ñoom William Tubman ñoom William Tolbert ñoom sergent-chef Samuel Doe ci lañ ko reyee ñu jox ay fetal Prince Johnson jox ay bombe Charles Taylor ñu reyante di reyante ba Ellen Johnson kooku mi ngi soog a daanu keroog footballkat bi yéeg xam ngeen ko yéen a ma ko gën a xam du ma ko tudd footballkat bi léegi moo fa nekk Sénégal lii lañ ko bëgg a créer yóbbu suñu pétrole bi yépp ñun ñuy xeexoo bu ñu nangu loolu topp nit li muy jëriñ bu dóoree tànkam ci ëkk bu ci dóor sa tànk Sénégal ñun ñoo ko Sénégal yaatuwul 196 722 kilomètres carrés lii yaatuwul ba ñu am indépendance 201 000 quelque la waaye bañ jubbantee frontières yi li nekkoon ci gannaaw géej gi bàyyi nañ ko Mauritanie ngir bañ daw coow boori Cap Skirring am na lu ñu dagg bàyyee ko Guinée Bissau ca boori Kidira am na lu ñu bàyyee Mali Senghor dafa bëggoon jàmm luy andi coow rek bàyyi na ko moo tax Sénégal léegi 196 722 kilomètres carrés la Sénégal rëyul am naa tey samay njaboot ñuy sëy ci séeréer yi am na njaboot yuy sëy suñu kër am na bambara yuy sëy tey ci joolaay am na joolaay yuy sëy tey ci tukulóor yi Sénégal benn bopp la kenn mën ko xëñal un peuple yàggale leen une fois Sénégal lii la benn mbir mi lañu bu ñu tubaab yi naxee li ñuy naan fii ak fukki at fii ak ñaar fukki ñu bàyyee ko Sénégal buñ ci tegaatee tuuti mu jeex buñ defee seen sondage xam ne lii fii ak fukki at ñu jeex ñu ne la fii ak fukki at ak ñett mu jeex bàyyil ñu exploité ko nangam juróomi at ñu jox la ko nga commencé koo exploité mu jeex fekk jël nañ lépp yow xam nga li fa nekk or bi ñu ngi koy génnee Sénégal xamu ci dara fer baa ngi fii ci bori Falleme Guinée moo ñu ëppale alal waaye Guinée tey ci zaahir Sénégal moo ko ëppale alal géej ju neex yépp Guinée lay bawoo fleuve Sénégal mi ngi jóge fële ci Fouta Djallon jaar Falleme ñëw Bakel dem Matam jaar diggante Guiya ak Podor ñëw fële Saint-Louis 1700 kilomètres géej gu daw na ko te Sénégal a ngi xiif ba léegi géej gu neex bi lu ko tàmbali Fouta Djallon ci Guinée ba Saint-Louis 1700 kilomètres géej gi daw na ko lu tee ñu def ay tool yi noor jox ko xale yi ñu béy ñii niñ doone ay gendarme ay ñu def beneen corps paramilitaire recruter xale yi ñu dem di liggéey foofu waaye ku dugg armée 18 mois ñu bàyyi la xale yépp xam nañ fetal xam nañu nu ñuy géere nga bàyyi leen ci mbedd yi ñu naan ataaya yàlla tere bu dul ñaanu sëñ Touba ñaanu Baay ñaanu Alaaji Ma bés bu réew mu yëngu kenn du ko mën a téye mbedd bi yépp ay militaire la 18 mois nga bàyyi ko kooku bés bu fippoo doo ko téye kon àll Sénégal bi nañ ko def ay toolu dër ni bët Sénégal meloon la ñuy jënd bitim réew xale yi mën nañ ko béy fi ñu leen di fay salaire waaye déedéet Guinée googu seetal nañ ko yàqee géej gi ñu tuddee fleuve Niger daw na 4000
200 kilomètres géej gi daw na ko dafa ñëw ba Kenya ba mu doon ñaari géej ba fii ba koy ñu jaar ci loon yi Bafulabe doon benn ñu de ko Joliba moo jaar Bamako dem Ségou dugg Massina dem Mopti Douanzan Koriansan Ombori dem jaari Tombouctou ñëw Gao traversé Niger jaar Niamey dem di sotti delta ci Nigéria 4200 kilomètres daw na ko ba léegi Mali ngi xiif Sénégal a ngi xiif Niger mi ngi xiif Nigéria mi ngi xiif africain lan la moo tax suñu der bu ñuul ñu xeeb ñu te Adama dafa ñuuloon Moussa dafa ñuuloon Souleymane dafa ñuuloon ay doomam ñu ngi ni Éthiopie di falashay yahudi ñuuli dañoo ñuul li ma lay wax xam naa ko de man maa leen gis bët ba ma ànd ak Cheikh Anta Diop ba maa ngi ko fekk Éthiopie mu ne suba damaa bëgg nga gunge ma ne fu ñu jëm Cheikh yal na yàlla yërëm Cheikh ngand la ñu jël oto ñu dem ci benn montagne mi ngi tudd Antoto bu ngeen pare ngeen vérifier ko Antoto mooy montagne bi tiim Addis Abeba seen capitale bi oto bi gaare bañ ne cëb rek rasta maan yëpp daw rasta fari rasta elewi rasta sama ñu daw di fóon ay tànkam ne yonant baa ngi nii ma ne ko Cheikh yow kañ nga nekk yonant mu ne ñoo ko wax de man comme maa ngi défendre négritude ñoo ne yonant laa de waaye man waxuma ko de mu ne ma fële mooy kër Ménélik II ni Blaise Diagne nekkee baayu Sénégal bu mujj Ménélik II noonu la nekkoon bàyyi Éthiopie mu ne fii la defoon këram ma ne ko lu tax mu ne kilifa dafa war a xam dafa war a njëkk a yeewu mujj a tëdd mu xam kii dem nu mu demee kii dikk na la dikkee kilifa dafa war a mel ne arbitre football dugg nga topp ko xam lii coup franc la lii penalty la lii direct la lii indirect la lii touche la duma football kat de damay nettali rek yal na yàlla fay leen waaw c'est éducateur foog nga xam lu bëri mu ne Ménélik foofu la defoon ay këram ñun suñu député dootoo mën a dugg seen kër ku nekk ministre dafay changer couleur yi otoom teinte ay veeram changer portable am noo koy jotee te yaa ko fal kooku ni mu lay gisee bu la gisee te rek campagne dafa dikk moom Ménélik daawul làqu de mu ne population bi nañ ñëw mu xam lan lañ soxla mu defal leen ko Cheikh na ma xam dégg nga li mu ne ëllëg dama am yaakaar ci yow nga doon kilifa buy wax ñu lay déglu yal na yàlla fay Cheikh kon li mu yaakaaroon ci man tàmbali na am mu ne ëllëg maa ngi yaakaar da nga toog ci kanamu mbooloo di leen waxal ma won la Ménélik lan la wax bu ëllëgee nga jottali ma sama kàddu te moom mi ngi faatu 1986 bu ma fàttewul waaw ba mu faatoo BBC man la njëkk a woo ci jamono ki ñu dem Majid Sarhan mi ngi nekkoon BBC booba rajo yi bëriwul mu ne ma loo xam ci savant Sénégal bi kër man maa tontoon ci rajo boobu nekk Angleterre dégg nañ ko mu ne ma seetal stati yi mu ne stati yëpp nit ku ñuul lañ mu ne ko nit ku ñuul moo njëkk am civilisation ca Kilimanjaro ca Kalahari Afrique du Sud ca Firawna mu ne Firawna yëpp dañoo ñuuloon dañoo nax nangu ko mel ni amuñu démb mu ne gisoo stati yi ñaari bët yi dañuy gisante mu ne nit ku ñuul rek la ay bëtam di gisante mu ne gisoo seen tuñ ni mu réyee mu ne nit ku ñuul rek la tuñam rek tubaab tuñam dafa tuuti te tubaab tuñu kawam dafa jegeñ bakkanam mu ne nit ku ñuul gisoo stati mu ne yëpp ñu ñuul la ñoon mu ne kon lii moo lay wane démb Afrique ñuul la woon yal na yàlla fay ko mu ne ma cey buñ ma bàyyi woon montagne bi ma def ci benn lampe mooy nit Éthiopie Addis Abeba yëpp du ñu aajowoo di jënd pétrole arabe yi ma ne ko lu tee nga def ko ci doj ji nekk Dakar mu ne Senghor moo ma ko tere kon ndekk suñuy kilifa dañuy seet seen intérêt bay sacrifier population Senghor dee na te Sénégal dee na moom kii dee na nu mu tudd Cheikh Anta faatu na deful loolu Senghor faatu na te daf ko tere woon pour moom nguuram des kon maa ngi jébbaane nitu nguur gi nañu nekk ay homme d'état ba ñu nekk ay homme d'état yi xale yi nañ leen dimbale ci ay liggéey nañu fay bourse yi étudiants yi fay bourse enseignants yi ki salaire enseignants yi nañu dimbale docteurs yi nañu dimbale béykat yi ba léegi am na béykat yoo xam ne am na kenn ku ñëw kër mu ne sëñ bi ñaanal ma ñu fay ma sama gerte ndax dama duggoon ci ngoro gànge bugg a tas awma lu ma joxe fu ñu jëm ni mbéy méttee
ah ay teg première pierre te doo tabax dara nada rien du tout. pétrole bi nañ ci bàyyi xel bu dul loolu mun na andi fitna Sénégal li mu am moo gën a bëri pétrole or mi ngi fi diamant mi ngi fi cuivre mi ngi fi calcium mi ngi fi. yal na yàlla dégguloo leen kàddu yi yal na yàlla def buur yi yërëm baadoolo yi baadoolo yi yàlla nañu fonk buur yi. Sénégal dafa am lu rëy buur daal di fóon loxo sëriñ doo ko gis feneen bu dul fii buur summi dàllam toog ci weti xalifa général Sénégal rek moo ko am.